am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe muy am ay garabi tubaab moo tax mu yokk néew kàttan ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day boo noppee sa bopp bi day metti sa nopp yi di riir xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo. moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar mu yëkkati fas gi jox ñu ko fas gi nag li ma yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. Khary Pro naka ma. maa ngi lay ziar soxna Fatou di la jaajëfal naka ngoon. sant yàlla bu baax naka neex may. sant yàlla mu ngi maytu. mais namoon naa la ci diggante bi de. waaw maa ngi nii de. barke Rasulaay talax la nga dajji rek. waa xër lu dëkk bi wax. bëgg fukk dërëm tëñu luñ am mu ni fes. dëkk bi dëgër na de. Khary nag kaay. yow duñ wax ak yow ba nga ni poste bi daraa ngi. non mais dëkk bi amul xaalis. baax na. barke yow mal xiyam dëkk bi ñi di la seetaan xam na ni daa dëgër. yàlla xam na ko. loolu nga wax de. billaay dafa dëgër yow tamit. bon yow tamit xam nga ni mooy loolu dëkk bi bu demee ba toll ci. baax na. kañ la dëkk bi am daal en tout cas sama gars yi. war ngeen a wax Khary Pro muy wax dëkk bi kañ lay am xaalis. non sérieusement moment bi ñu toll nii. non dëkk bi amul xaalis. te ñii di la seetaan dañuy jaayante rek di waslu àq mais ñoom seen bopp yoruñu connexion. ay 100 mots la ñuy yor léegi Sénégal ay 100 mots mu njëkk non réew mi tee day la waar. da ngay gis nga xamante ni daan la waa gars yi doo partagé bàyyi. ay partagement ay koñ ba am na wifi koo ci gis muy dox ba 2 heures du matin mi ngi ci wifi lay wër connexion non dëkk bi dafa dëgër. waaw mais yàlla baax na. waaw yàlla baax na incha allah lépp dina baax. loo indi tey. tey nag Khary Pro. la fa ngi ci réew mi de. mbaadu këgaa ngi fi. baax na la fa ngi ci réew mi. non la fa ngi ci réew moom. parce que lu garaaw laa dégg. non lu garaaw nga dégg mais maanaam boo bëggee dégg dëgg li nga wax léegi daa am solo. la fa ngi ci même réew. maanaam Sénégal dama koy wax na gars yi jàpp ne Khary day foo mais réew mi. baax na këkaa ngi fi. dëgg la barke yow mal xiyam réew mi non Sénégal non demal doxalal. baax na. doxalal. léegi Khary man damaa dégg lu garaaw lu louche affaire bu ma xaw a tourmenté daal. comme naka. ndax damaa dégg El Malick sunu président de l'Assemblée nationale. borom leelu jamaa ba. borom leel boobu nga xam ne day jël koppatee bu baax teg ko ca bopp ba. mais est-ce que xam nga nag ab leel lay nëbb foofu. non c'est système la. maanaam xam nga boo leelee te yow yàlla mi la leelloo xam na ne yow fii ba yow mal xëyam sab leel du sax karaw. da ngay wut ay système nag. soxla leel ma daa koppati. te digg ma la ne. El Malick na la ñëw de moo tax ma xool koppati bu baax teg ko fa. waaw moo gisoo yàlla baax na. waaw mais Khary El Malick. El Malick Ndiaye waaw. dama koo déglu. El Malick di wax ci ay waxam ba ci yàgg. daat ne waxantewul woon lii. El Malick nee na waxantewul woon lii. léegi nag man waxantewul woon lii mooy lan Khary yow loo xalaat ci waxantewul woon lii yow loolu loo ci jàngat waxantewul woon lii. danga naan lu Sénégalais yi xalaat ci waxantewul woon lii. baax na. yow waxantewul woon lii exact yow boo ko déggee yow lan la lay jox waxantewul woon lii. man waxantewul woon lii bu ma ko déggee dama naan kon plan yan tegoon ak projet yin programmé woon am na la ci changé. as la fa ngi ci. en tout cas daal waxantewul woon lii kàll la wax la. te li muy signifié dafa bari na. gis nga le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nekk tey ci boppu réew mi avant ñoo joxoñ Diomaye xanaa Ousmane Sonko tëb rek yor ak ndombal tànkam di tabb ku ko neex ak di tànn ku ko neex. xanaa am na lu ñu waxtaane. waaw kan moo doon seede bi. yàlla xam. El Malick Ndiaye borom leelu jamaa bi. dëgg la. yow comprendre yow amoo information yow. wax nga dëgg nag Khary nag wax nga dëgg. El Malick Ndiaye. gis nga bu toogee ba mu neex ko daat ni waxante woon lii. ça veut dire que am na ko wor. am na ko wor. mbaa am na kuy bëgg a wor. am na ko wor. baa bëgg. dëgg la. parce que bëgg moom amu ci. dëgg la. am na ko wor dama xoolal dama koy duut baaraam du ma ci ragal saala yaay coppati. dëgg la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na Ousmane Sonko. loolu garaaw na de Khary. noonu la demee moo tax président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye borom leeru jamaa ba. daat ni waxante woon lii.
ñàkkul fu mu ko teg nag. non ñàkkul mais tamit am na ci lu basi El Malick Ndiaye du dof. dëgg la te ñun ñii yow mi nga xamante ne yow seetaan rek sa métier. xam nga ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii mu jëm ak Sonko am mboot du fa sax. maa la ko wax. comprendre nga. kon El Malick Ndiaye moo yay ni waxante wuñ woon lii. waxante wuñ woon lii fu mu jubee rek am na ko war. dëgg la waaye lenn man da lay conseil damaa xam ba xam ni ma ko may. ma jàllale ko. jàllale mooy maanaam gis nga. jeunesse bi nañu am fulla ak fayda. waaw xam na carte yi képp mooy fal. xam nga kaanu ànd dafa neex. waaw waaye koo bàyyi. mu dem ak i mbaggam. voilà te ay mbagg yaakaar naa kenn ñàkk. déedéet. comprendre nga. waaw kon patriote li ñu war a def mooy sénégalais yi. nan dem jëli seen ay carte électeur ñi nga xamante ni seen carte d'identité bientôt day jeex. dëgg la nañu dem maanaam renouveler seen carte d'identité yi. daa di daas fanaanal. parce que 2029 soriwul. voilà kon soriwul c'est tout proche. am na loo xamante ne du question. dëgg la waxante wuñ woon lii moom foo ko dégg soxna Fatou. lëfa nga fa. lu sàngul dara. lu sàngul dara. voilà donc koy waxee. lëf lu sàngul dara nga fa. maa la ko. maanaam El Malick Ndiaye borom leeru jamaa ba. li mu wax dafa leer. leer la waxante wuñ woon lii. kon kan la ñuy teg toor bi kan la ñu wax mu jël ay waxi doomu aadama maanaam goree di wàcce boppam xeeblu boppam maanaam ñu tënk li ñuy tënk soxna Fatou ba mu dee. nga jaar ci ruq. teg ko ci loxo. keneen non maanaam nga jaar ci ruq keneen dee la. man a Fatou la ñu waxante woon. ma ne ko yàcc ne yàqu bu naqadi maanaam ne ci leneen. xaw ma nag ba xam man dégg nga maam déet. dégg naa la bu baax. dégg nga bu baax. dégg naa la bu baax maanaam li ñu waxante man ak yow. waaw. maanaam biñ ko tënkee. waaw dama koo jàpp tee ko. ba am li ma bëgg. génn gis ñaari doomu aadama wala ñett. wala ma ñam mbir mi mu neex. ma ne xaaral ma wane beneen jikko. kon lii xew ñun nag seentuñ ko woon. parce que sénégalais yi bu ñu waxante dëgg te yàlla tax parce que moment bi ñu toll li muy dund nii di ko dund. noo wax dëgg yàlla bett na ñëpp. bett na ñëpp. parce que ñun bul fàtte ne daan naa toog ci internet bi naan képp ku yaakaar ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ réeroo. yaa ngi dóor sa loxo ci ëkk. mais moment bii. réeroo am na. dëgg la bu mag. waaw nguur nag dafa neex. kenn bëgg tawaat. waaw kenn bëgg tawaat ku sañoon di buur. di buur di sant. xam nga baay. di buur waaw ku sañoon di buur. waaw kay mbaa sa baay doon buur. mais ki nga xam ne moom am na possibilité doon buur. daan ni non man dama lay joxal yow Fatou nga doon buur. baax na. kooku baax na de. noble la. kooku noble la. borom xol bu yaa mooy def loolu. non Ousmane Sonko du nit mais nag yàlla baax na. mais nag xam nga lu ma lay xamal. li woykat ba naan na nga muñ tayaa. muñ te. na nga muñ tayaa. rakete muñ tayaa. Sonko na nga muñ tayaa. rakete muñ tayaa na nga muñ tayaa kon Baye Sonko na nga muñ tayaa. waaw. yàlla baax na. yàlla baax na soxna Fatou mi ngi noonu. waa léegi ok Khary Pro. waaw léegi yow leeral nga affaire yëpp. leeral naa man moom boo bëggee dégg-dëgg. lépp lu lëndëm. ci bopp sénégalais yi. dinaa ko leeral. bañ nañ ko ba ñëpp xam na ni Khary Pro moom information juste et correct lay joxe. kese day jub kocc. xalaatu la joxe fausse information. non xalaatuma ko moom xalaatuma ko. léegi nag yal na la yàlla lafal cat. waaw yàlla baax na yàlla baax na defal la xéewal gu bari. waaw sénégalais yi ñaanal ñu nag liggéey bi gën a yaatu. dëgg la waaw maanaam parce que nag gis nga lii nii. yàgg naa ko prévoir yàgg naa ko programmer. maanaam dem ba maanaam vidéo yi ma daan def gën a yaatu. dëgg la tey bu ma demee tey ba am possibilité toog soxna Fatou fii di waxtaan ak moom te maa nga ñaan mu gën a kawe. yàlla baax na. voilà damaa bëgg maanaam yow nga ñëw jàpp ci liggéey bi. yàlla baax na. comprendre nga. dëgg la parce que liggéey day toll foo xamante ne da nga koy yaatal mu yaa. dëgg la kon daa war a yaa. daa war a yaa. yaa ngi ci biir yaa ngi ci biir de. maa ngi ci biir. sénégalais yi kii mooy soxna Fatou dama leen koy présenté. dëgg la moment bi ñu toll damaa bëgg mu dikk participer ci liggéey bi. waaw parce que nag jot na liggéey bi xaw a yaatu tuuti. waaw man ak yow kese képp dong war nañoo mën a toog fii maanaam di waxtaan ak sénégalais yi. di leen wax li nga xam ni moo xew ci réew mi yaakaar naa ñoom duñ ko bañ. yaakaar naa ko de. reetaan leen wax. soobee yàlla maa ngi nii fas yéene topp Khary Pro. di daaji noonu la demee. ok kon nag gars yi mi ngi noonu di leen jaajëfal. soxna Fatou. ok Khary Pro. man nice. à la prochaine fois. ok merci beaucoup les internautes leen sant leen gërëm. jaajëf. am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe muy am ay garabi tubaab moo tax mu yokk néew kàttan ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day boo noppee sa bopp bi day metti sa nopp yi di riir xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo moo tax bi ñuy bindee kaamil
jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar mu yëkkati fas gi jox ñu ko. fas gi nag li ma yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.